asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk di sant suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ni moom mooy jëmale xolub jaam bi fu ko neex mu jëmale suñu xol ci liggéeyu daara liggéeyu lislaam liggéeyu askan wi nga xam ne ay tuut tànk lañu fi yor di leen jéem a jàngal alquran di nabi di leen jàngal xam-xam di leen jéem a yar sunu kem te lay kàttan yàlla xiir ñu ci loolu waaye xiir leen ci yéen itam ngeen jël seen alal di ci def ñuy def ay jéego ba tey jii alhamdulillahi rabbil alamin su fekkoon ne ñett la dama naan lu mu gàtt-gàtt def nañu benn ba dugg ci ñaareel bi kon xel a ngi dal ñu ñaan suñu borom mu may ñu àggaleeg suñu sago te lu ñu ci am yàlla nay suñu defaru àddina ak alaxira yóbbaale ci suñuy wayjur yóbbaale ci suñu njaboot yóbbaale ci bépp mbindeef mu ca suñu borom boole. di leen fàttali numéro téléphone bi rek 634 06 68 suñu waxtaanu tey day doon waxtaan wu gàtt woo xam ni ngi jëm ci ziyaar bi nga xam ni moo xewoon Louga ci ayu bés bi weesu muy ziyaaru Cerno Muntaga Taal su ma juumul doom la ci Cheikh Amarul Fuuti rahmatullah alayhima wa ala jamii al muslimin mu am nag xew-xew bi lu ci xew li may faral di wax man ce sont les trains qui arrivent en retard qui m'intéresse maanaam saxaar bu fekkee ne dama ñëw ci gaar bi jënd sama billet taxaw mu agsi waxtu wa ma ko doon xaar duma def lu dul jël samay bagage dugal ci biir toog jël place waaye nag lay indi wax mooy waxtu wi nga xam ni ci lañ doon xaar train bi daal train bi ñëwul loolu mooy indi coow mooy indi wax kon ziar bi dama agsi Louga daanaka fekk ko fi man yaakaar naa ne tàmbali gaak sama ñëw Louga soriyoowuñu at mu nekk muy am bu ma ci bokkul ci acteurs yi direct lu ma neex la lu ma rafetlu la ndax sa wayjur gaañu jiitu la barsax nga koy ñaanal loolu moom ci ñi ko gëm laa bokk donte nag man duma dugg ci lenn ni puukarey àddina duma dugg ci lenn lu may ëppi loxo ba suñu borom di dogal may am lu ma cay réccu waaye loolu daal lu ma rafetlu la ndax bokk ci dëkk bii di fi yeewoo Cheikh Amarul Fouti ak njabootam nekk fi kon loolu lu ñu rafetlu la rawatina nag ba nga xamee ne dañoo am ay mbokki jege ñaale ay xarit ak i soppe yoo xam ni ñoom ca loola la ñu bokk nga xam ni kon bu ñu fekkee ne mënuñoo dikk ànd ak ñoom it ñu ngi solidariser ci suñu xol ca la nga xam ne moom la ñuy def man sama soxna ci équipe médicale ba la bokk ca la nekk daanaka ba mbir mi jeex waaye bi dama dikk ci bés ba fanaa dimanche wala astafurlah samedi la samedi ma ñëw ci station Shell bi nekk ci SDE mook SDE bi ñoo jàkkaarloo foofu laa doon jël carburant bi may dugg ci station bi maa ngi fekk foofu fees dell am nañu yor ay micro di wax ca kaw ay waxi àddina ma daal di dugg ci station bi daal di boobu am na benn camionnette 4x4 L200 boo xam ne mi ngi yëpp ay baaful am na beneen nit bu sës ca buntu SONES moom it ma nga yëpp ay baaful ñu ngi teg musique boo xam ne bii moom dëgg yàlla ki nekk ci biir station bi ñàkkul dina gis sama vidéo ki ma doon jaay sama gémmiñ dama koy taf ci noppam moom bu may tontu mu taf gémmiñam ci sama nopp pour ma mën ko dégg kon loola jéggi na dayoo bi ma laajee ñu ne Macky Sall moo fay ñëw moom la ñuy teeru moom la ñuy xaar pour mu dem ci ziyaar bi defe naa sax suma juumul ca ajjuma ja Amadou Ba ñëwoon na loolu lépp du problème bi lii problème mooy ñi xam Louga station d'essence boobu digganteem
ak kër Thierno Mountaga su doon bari bay bari 200 mètres lay doon ndax soo tàmbalee ci mbedd mi nga xam ne moo jaar ci château d'eau bi beneen mbedd moo ci topp beneen mbedd toppaat ca mooy ci kenkayri ba tëli moo ca topp mooy bay jëm ca kër Alaaji Njaga Jum rahmatullah alayhi moo uuf kër Thierno Mountaga kon ñeenti mbedd la ñett ngay wax sax ndax bu njëkk bi doo ko tudd kon loolu suñ koy calculer ci 30 mètres gën gaa gudd ci carré wala boo 40 mètres ci carré deful 200 mètres yu mat kon loolu jàpp ma ne image bu rafet la ci bés boo xam ne bii dañ koy askanele diine ñu koy askanele koo xam ne kii am nañu yaakaar ne ci ñi nga xam ne ñii ñu ñuy tiitaroo di ko puukare wala ala kulli xaalin ñoom ñi nga xam ne ñoom moom seen bés buñ ko mënee supporter amul problème ndax yaakaar naa ni loolu waroon nañoo mën a yebal lenn ndaw rek mu dikk daal ne teeru Macky Sall de moom duñ ko bañ parce que ci famille bi la bokk te mooy njiitu réew mi waaye lii ngeen di tëgg bàyyi leen ko dafa am yoo xam ne c'est incompatible yu rafetul ay image yoo xam ne yi nag la ma ca concerné mooy bu ñu tuddee diine askanale mbir mi diine wëlbatiku di ca dugal loo xam ne lu diine man looloo ma ci boolee ne man yooyu intéressé wu ma dérangé wu ma yàqalu ma lu tolloog yota waaye nag comme tudd nañu diine askanale mbir mi diine di fa jàng alquran di fa def leneen ak leneen ak leneen bu ñu defee lu mel noonu image bi rafetul demul bay rafet yiwul jekkul ay baaful ñu teg ci ay musique muy rëkk nga teg ay nit def leen cortège ñuy xaar président ñëw ci diggante boo xam ne bii matul 200 mètres li may wax kenn mënu ko weddi rafetul yiwul jekkul awma ci problème nag ak Macky Sall parce que moom wóor na ma ne santaanew ko xamul sax nu protocole bi di doxee xamul it Louga lu mu fiy fekk si moom li ko yitteeloon mooy ñëw dem kër Thierno Mountaga ànd ak nag bu dikkee ba foofu moom Macky Sall ñu ngi koy teeroo bruit boobu bu ko déggoon sax su fekkoon ne man la laa wax dama naan waa ji garde bi demal nga ne ñee nañu arrêté musique bi su fekkee ne dañuy wut lu baax parce que diggante boobu loolu xajul ci ñaar yooyu ñu ngi boole ñaar ci cin yàpp ak géej ñu ngi leen di boole ci benn cin loolu mooy liñ ci doon wax ñu yam foofu li ñuy wax beneen bi mooy xale yi nga xam ne dañoo faatu ci kër Mbay Fall ñu ne dañu dugg ci benn oto fa lañ leen fekk ñu faatu dañ faa dugg dañ leen faa dugal loolu lépp amul benn mbindeefum yàlla tey jii bu ci joxe lu wér cëng lu ñu mën a sukkandiku loolu daal mooy li wér te wóor ci buntu kër benn waay la boo xam ne bii otoom la gaare su ma xoolee bu baax vidéo bi mën na am nag ma juum wala sama gis-gis des oto ba dafa paan su ma juumul pneu ndeyjoor bi féetee kanam sax dañoo dindi pneu ba dañ ko cric kon tooj ko muur ca bâche ci buntu kër waa ji la ne ñu cay laam-laamee turu waa ji ma jàpp ne nit buy def ñaawteef wu mel noonu ak ni nit bu soppi ko ni muy xeeñee nga xam ne tey xale yi buñ leen gisutoon ñoom ba ñu bon même kenn ki dund na waaye ka dee bu fa defaatoon 2 jours koñ ba moom kenn dootu fa noyyi kon te loolu mën naa doon indice kon xanaa waa ji moos ak nitoo di ku nekkul ci moom ba buy faat nit faat ko dugal ko ci biir otoom loolu laa yaakaar aw ma nag lu ma ci wax luy xóot ak luy sori fekkewu ma yëguma waaye nag comme lu xew ci réew mi la dañ ci am ñun itam suñuy droit de regard kon su fekkee ne dafa doon def loolu yaakaaruma ne daal bu dee mi ngi ànd ak xelam di xalaat dana jël xale yi dugal leen foofu tëj leen fa ci buntu këram nga xam ni moom bu deewee buñ fa deewee comme c'est le cas déjà joxoñ nañ ko ci kon su doon da koy def moom du ko defee noonu yaakaar naa te it ay xale lañ yu tuuti 4 ans 5 ans ñooñu lijjanti leen yomb na lool su dee da ko doon def ci biir këram la koy defee su ko defee ci biir këram ci saaku la leen di dugal li may wax nag ci xelum nit lay doxee ci saaku la leen di dugal leen ci maalu otoom génn ak ñoom dëkk bi loolu lu yomba la
kon loolu moo tax ma bëggoon nit ñi ñëw moytu ci bàkkaar. inna ba'da zanni ismun, lenn ci njort bàkkaar la, waaye njort boo xam ne bii dafa àgg ba ci nga tuumaal nit ne ko da doon sacrifier, ñu ne bët yi dafa yureeku. man def naa ci tuuti ay gëstu ci wàllu anatomie. nit bu faatoo, su fekkee faatu gi yàgg na, bët yi mën nañoo yulleeku, bët yi mën na yulleeku. loolu yépp nag ay takk la yoo xam ne yii doomu aadama mën na ci sukkandiku, waaye enquête bi mu sottee yaakaar naa ni médecin yi nga xam ne ñoo doon def autopsie yi, médecin yi ñoom ay médecin lañu, te yaakaar naa ne autopsie bu mel noonu kenn du ko jox benn médecin mu koy xool. lu mu gàtt-gàtt ñaar wala ñett dañ fa ne. xanaa ñoom ñett duñu àndandoo def ay caaxaan, waa ji rey xale dem neexal leen, neexal ga dong moo doon kon ne moom kon complicité am na. kon ñoom dañuy xam ne kon ndeke waa ji moo rey xale bi. kon médecin yooyu def autopsie bi, maanaam xool xale bi, waxuñu ne xale bi bët yi dafa yureeku. médecin yi waxuñu loolu. li ñu wax mooy mort naturelle, mooy faatu nañu faatu gu dara raxul, gu dara duggul. faatuñu leen, dóoruñu leen ci bopp, xojuñu leen, kuttuñu leen, nee na mort naturelle. buntu oto bi xale dafa léeg. loolu it lu mën a nekk la. man ca saasa ba ma ko déggee fekk na maa ngi toog ak soxna si ñuy añ, dama ko ne boo demee ay gune yu doon fole rek te léeg ñëw ubbi oto bi dugg ci biir. pour ñu xam lu koy ubbi waat c'est pas évident. mën nañu bañ a xam ban kii la ñuy laal, ay 4 ans mën nañu bañ a xam ban bouton la ñuy laaj pour tijji ko. bu fekkee ne dañ ko bâche, déjà naaj bu tàng bi rek oto bu fa nekkee xale mënu faa yendu, day xëm. loolu lu wér la. sans bâche, buñ ca boolee bâche bi day xëm. kon kooku nga xam ne moo rëcc, su fekkee ne xale yi dañ fa def 2 fan, 3 fan, 4 fan, 5 fan, mën na nekk. parce que bakkan bu wute na ak it ku yàlla ne du faatu. waaye lu mën a xew, dama bëgg ñu moytu ci bàkkaar boo xam ne bii mën nañ ko yenu, dootuñu ko yenni ko. ndax wax du tuuti. yàlla suñu borom nee na amul benn baat buy génn ci seen gémmiñ yi lu dul am na koo xam ne kii mi ngi toog di ko bind, fuglu leen, te loolu lépp dana dellu si suñu kanam. kon accusation balay am ngay joxoñ baaraam nit, waxuma laa dara tuuma joo xam ne tuumay bakkan, tuumay njaaloo, tuumay sàcc, yoo xam ne mën na topp nit ki giiru dundam, ku dem ba koy génnee ci sa gémmiñ na nga am ay éléments yu wér, yu dëgër, yu solide. bu dee tuuma pour tuuma, man ki ma gis mu taxaw ci vidéo yi di xaat sama njaboot kii, man boobu façon tey na sama xel. waaye nag comme itam bugguma dugg ci di joxoñ baaraam kenn, loolu lu ma denc ci sama xel la woon. waaye comme mbir mi noonu la demee, dañuy wax rek li ci xam ni mooy yàlla rek a tax ñu koy wax. amuñ ci far, amuñ ci féete. li ñuy def kay mooy massawu yaayu xale bi ak papay xale bi ak mbokki xale bi, di ñaan ka ca des yàlla na ko suñu borom delloog sagoom, te ñu tëppal ko mu dellu siwaat. parce que traumatisme bi metti na. malheureusement xëy na bu ximee du ñàkk moom xale boobu, bu dee mën naa wax 4 ans nag, xëy na c'est pas évident, waaye du ñàkk mu mën a wax loo xam ni lu xel mën a jàpp. ndax yéen a fa dugal seen bopp, wala ndax dañ leen faa dugal, loolu yaakaar naa ne xale boobu dañ ko denc bu baax a baax, fexe ba mu dellu seeg sagoom. te it ñu bàyyi xel na traumatisme bi mën naa tax mu wax lu bokkut ak li am. waaye ala kulli xaalit loolu suñu borom mën na ko leeral. yàlla nañu yàlla leeralal. di jéggalu kàddu yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.